Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ ak réer. di nuyu it ñi nga xam ni ñooy usratu Cheikh Abdoul Karim Touré moom mi nga xam ni kenn la ci góor yàlla yi nga xam ni ñoo ŋànk njàngale ak wootey lislaam fii ci gox bi ak ci réew mi ndax ku Sëriñ Tuubaa yar tàggat la ba yewi la shakka ni ku réy nga ndax Sëriñ Tuubaa yarul tàggatul ko amut njariñ tàggatul bu yaafus mboolem ñi mu yar ku ci nekk jooxe nga sa mission yeggale nga wooteem wi ci wàll woo xam ni doomu aadama yépp gis nañu ko ba mu mel ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci ay saxaabaam asxaabi kan nujuumi bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum ne samay saxaabakat dañoo mel ni ay biddéew ku ngeen ci roy rekk gindi ko ñi Sëñ Tuubaa yarit dañu mel ni ay biddéew koo ci roy rekk yegg fa nga jëm loola yàlla defal na ko dafa bokk ci anamu réussite am moom Cheikh Ahmad Bamba ndax réussir na yu baree ci dundam waaye dafa bokk ci fa réussite am gën a fese mooy ca ñamu yar ndax ku xool kenn ku ne ci ñoom mën ngaa yilif àdduna te Cheikh Abdoul Karim Touré bokk ci ñooñu kon yal na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem moom ak njabootam yépp ba ñi nga xam ni ñoo ko fi nekkal tey ci ay sëtam ak i doomam di ziyaare it ki nga xam ni mooy waral sunu teewaay ci jataay bii muy sëñ Modou Touré mu doon koo xam ni yàlla moo ñu boole xamale ñu jaare ko ci sëñ Abdou Samad mii mu ngi bëgg a def ay at léegi ñu xam ko ci bëgg lu baax xam ko ci gëstu xam-xam xam ko ci bëgg di tënk ay mbiram yépp lépp lu mu yëngatu bëgg koo tënk ci anam koo xam ni sharia da cay ànd bari na mu wooma te musuma woowe ci lu dut waxtaan ci ay masail yoo xam ni yii day aju ci la muy yëngu ba xam lii man dagan na wala lii daganut kon kooku mi ngi sàmm boroomam ci liggéeyam mi ngi sàmm sharia ci liggéeyam mi ngi sàmm ndigal yi it ci liggéeyam kon yàlla na yàlla defal ko barke defal ko tawfiix yeggale ko fa nga xam ni foofa la ay baayam ak ay maamam yeggoon ndax it ki gën ci nit ñi ki liggéeyam gën a yomb mooy ku fekk aw waar woo xam ni dañ la ko xàllal yoon woo xam ne dañ la ko xàllal ba mu noppi jaar ca dalay yomb walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaan alxaqna bihim durriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay ñi nga xam ni dañoo nekk ci lu baax ci gëm yàlla ci pas-pas ci liggéeyal sunu borom ñu am seeni doom ak seeni sët yu leen topp ca liggéey booba yàlla nee na fa ñu yeggoon ci dayoo ci martaba ci barke danaa fa yeggale seen doom yooyu ak seen sët yooya bu ñu tegoo ci seen yoon yooya bu ñu jaaree ci yoon woowa donte jëfuñu lu tolloog la seen maam ya jëf loola ci baaxuk sunu borom la ndax lu baax rekk a am solo ñi jàpp ni ku baax sag mbaax ci yow la yem dañoo déggut alquran wala dégguñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaax dina tax sunu boroom baaxaaleel sa njaboot baaxaaleel lu askanu ci yow ba keroog bis pénc baaxuk Ibrahim yonent yàlla Ibrahim taxoon na sunu boroom may ko wa ja'alna fi dhurriyatihi nubuwata wal kitaab ak baaxam taxoon na gannaaw Ibrahim ku yàlla yónneeti
day doon sëtub Ibrahim mbooleem yonent yi ñëw ci ginnaawam ci njabootam lañu bokk mbaaxam a tax yàlla defaroon leen loola baax a tax yàlla yónni yonent yàlla Muusa boole ko Xadir ñu dem cib dëkk boo xam ni xamuñu fa kenn sàkk waa dëkk ba dalal leen waa dëkk ba gàntal joxuñu leen ñu lekk joxuñu leen ñu naan waaye ñu gisub miir boo xam ni da doon waaj a daanu jidaaran yuridu an yanqadda miir bu doon waaj a daanu comme ni ko suñ boroom waxee ci suratul Kahf yàlla jox Xadir ndigal ak Muusa ñu manee barul ñaari xale ci defaraatal leen seen miir booba ay xale yoo xam ni xale yu ndaw mukallafa guñu yàlla jox leen ndigal ne joyanti leen miir bi ñu yendu fa ci naaj wi doon manee baru ñaari xale yooyu ba defaral leen seen miir ba te fayuñu leen ca dërëm lan moo ko waral wa kaana abuhuma saaliha yàlla nee na li tax ma yebal leen yéen ñaar ndax xale yii seen baaya baaxoon jóge fi yàlla yónni yonent ak waliyu bu mag a mag a mag ci ñu manee barul leen bëccëgub lëmm ngir joyantil leen seenu miir te fayuñu leen ca dara ndax seen baay daa baaxoon kon baay bu baax maam ju baax seenu mbaax barke ba danay rogalaat ba yegg ci seeni sët bi charte seeni sët yooye jaar ci yoon wañu jaaroon moo tax mag ñi seen lépp doonoon barke yal na yàlla taas ñu si seen barke ñoom ñépp bi barakati Cheikh el Khadim comme ni ko sëñ Abdou Samad waxe léegi danañu tënk tuuti ci li nga xam ni mooy mag ñi seen pas-pas ci sunu boroom waaye it seen pas-pas ci yonent bi ak seen pas-pas ci diine ji ci biir gaaral googa it danañ ci wanewaale pas-pas yi nga xam ni ak doxin yi nga xam ni ak ngiroowaay yi nga xam ni day wuuteeg yu mag ñooña ak mag ñi seen pas-pas yooya ana lan moo doonoon ay sukkandikuwaayam kenn umpalewul ni yàlla subhaanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yónni ko ci mbindeef yépp yónni ko ci nit ñépp waaye def ko mu doon rahmatan lil aalamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas yonent yi fi masa jaar yépp seenug woote ci ay xeet la daa yem ci seen xeet wala ci seeni gox la daan yem looloo waral ci alquran yonent yi buñ daan woo seeni nit yaa qawmi lañ daan wax yéen samay nit yéen samay mbokk yonent yàlla nuux yaa qawmi la daa wax yonent yàlla huud yonent yàlla saalix yonent yàlla shuayb yonent yàlla luut ñoom ñëpp ibrahima ak ñoom ñooñu ñëpp yaa qawmi lañ daan wootee ndax yàlla ci seeni qawm ci seeni nit lañ leen yónni woon yonent yi bokkoon ci Israël banu Israël ñoom it yaa bani Israëla lañ daan wootee seen xaatabante yépp banu Israël lañ ko jagleeloon amut ku ci daa woote bu jëm ci nit ñépp lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la daawuda mas naa wax yaa ayyuhan naasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay wala yonent yàlla suleymaan yéen nit ñi waaye loola du wootey jottali ndigal waaye wootey wone li ko sun borom jagleel ci ay ngeneel walis nit ñépp woote boobu looloo ko taxoon jóg ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay wootey wone lu ko yàlla defal walis nit ñépp moo tax mu jëfandikoo foofu yaa ayyuhan naasu waaye yonent yi ci des yépp yaa qawmi ak yaa bani israil lañ daan wax
yonent bi nag musuta wax yaa ayyuhal arab, musuta wax woote bu mu jagleel aw xeet. wooteem nit ñépp la ko doon la daan woo. yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamia, yéen nit ñi man yonent laa bu yàlla yónni ci yéen ñépp, ndax yàllaa ko ko wax wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi. woote woowu yonent bi doon woote nag dafa am yu mu làmboo yu bari, waaye la ci ëpp solo ñetti wàll la. bu jëkk bi mooy woote ci pas-pas, ñaareel bi mooy woote ci ay jëf, ñetteel bi mooy woote ci comportement, ci sellal. bi ci njëkk mooy al iman, woote ci ngëm mooy pas-pas. ñaareel bi mooy woote ci lislaam, mooy jëf yi lu mel ni julleeg woor ak natt azakaak dem màkkaak nga ak yooya. ñetteel bi mooy woote ci rafetal. rafetal mooy yooya nga xam ni dafay aju ci jëfi lislaam yi, julli woor natt azakaak yooya nga defe ko def goo xam ni yàlla rek nga cay teewlu. an taabudallaha ka annaka taraah wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. jaamu ko sellal njaamu ga ak sellal goo xam ni day mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ci booy jëfe ndigal ya, day mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom bu aw tere gaarloo ci sa kanam, looy def yàlla tax. kon yonent bi ci ñett yi la doon woote. woote ci liimaan, woote ci lislaam, woote ci lixsaan. yooyu yépp mu jàngalee ko ci anam goo xam ni saxaaba yi dara rawu leen ci, lépp leer na. ba mu fiy jóge seereloo na saxaaba yi ba xam la ko suñ borom jottali woon, la ko suñ borom yónni woon jottalee na ko ci anam gañ ko yónnee. saxaaba yépp seere soosu ba ko saxaaba yi di defal ca xajjatul wadaa ak ba mu fiy jógee juróom-ñett fukki fan la ak ñett, ñépp seede. ndax dafa ne saxaaba yi amaana danañ leen laaj ba xam lañ ma yónni woon jottali naa leen ko. buñ leen laajee lu ngeen di seede, ñépp ne ko seede nañu ni lañ la yónni woon jottali nga ko. mu ne yàlla kon seedeel ni ña nga ma yónni woon ci ñoom seede nañu ni la nga ma yónni woon ci ñoom jottali naa leen ko. juróom-ñett fukki fan ak ñett lañ ci teg yonent bi yéeg ila rafiqil aala. njàngaleem moomu nag saxaaba yi ñoo ko jële ci moom, di ko jàngalante ci seen biir, ndax amul kenn ci ñoom ku fekke njàngale mépp. tey da ngay fekke ëllëg doo fekke, waaye la mu jàngale lépp dajale nañu ko, ndax yonent bi ñaar la jàngale, alquran ak sunna mooy xadiisam. alquran jooju jottalee na ko ko suñ borom digale, mooy jottali jëmmi alquran ba ab araf du ca wàññeeku te benn araf du ca yokku. waaye it geneen ndigal suñ borom joxaat ko ne ko jàngal ko nit ñi ba ñu xam la ma ca jublu, saraal leen ko, firil leen ko. foofa la ko suñ borom di waxe ni wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. dama wàcce ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi la ma wàcce ci ñoom. yonent bi def ko ba mu mat sëkk. saxaaba yi nag seen dund lépp ñu doon jàngalante njàngalem yonent bi, ba ñu fi jógee taabi'uuna yi doon jàngalante njàngalem yonent bi leen saxaaba yi jàngal. noona la ñu jëlee njàngale moomu di ko toxal, di ko joxante, di ko jàngalante ba mu yegsi ci mag ñi. njàngale moomu ci lu jëkk dañ ko daan mokkal, daan ko jàngalante ci làmmeñ ak nopp. waaye dem nañ ba ci biir ci jamonoy taabi'uun yi wala ci jamonoy mujjug taabi'uun yi, mooy dongay saxaaba yu ndaw yi, ñooñu gis ni ak mokkal a ngi woyof, ci la ñu tàmbalee di bind njàngalem yonent bi. alxuraan fekkoon nañu bindoon ko, waaye njàngalem yonent bi ñu tàmbali woon doon ko bind.
ba bokk na ca ña ca njëkk bind al imam Malik bind ci mbind yu yaatu wax ci leeral ci njàngale yu yaatu ay taalibeem bind njàngale moomu yaa xam lu aju ci pas-pas la yaa xam lu aju ci lislaam gii la jëf yi yaa xam lu aju ci lixsaan la lépp ñu bindoon ko yàlla dogal jamono di dox nag ba am yu dugg ci lislaam yu tàmbalee di dugg ci lislaam yu ci bokkul ndax lislaam dafa tàmbali doon tasaaroo yaatu gu gaaw a gaaw ndax boo xoolee yonent bi ci bi mu sosee état islam bi jëkk ci Madina fukki at la ko jiite jóge fa Aboubacar jiite ko ñaari at mu jóge fa Omar jiite ko fukki at loolu boo ko boolee ñaar fukki at la ak ñaar ak ay weer diggante bu gàtt boobu ab état sosu fi juddu fi yaatu goo xam ni bi fi Omar di jóge mi ngi bàyyi dëkku lislaam réewu lislaam toll ci 35 millions kilomètres carrés fanweeri million ak juróom ci ay kilomètres carrés nga xam ni réewi lislaam la booba woote boo xam ni ñaar fukki at ñaar fukkeelu at ak ñett la toll kon loolu kenn musta gis lu gaawe noonu àdduna tey amul benn état bu toll noonu état bi fi ëpp Russie la ci bu ma fàttewul te 15 millions kilomètres carrés la waaye l'islam ci ñaar fukki at ak ñett yaatu na ba làmboo lu toll ci 35 millions kilomètres carrés ndax lan ndax yàlla moo ŋànkal boppam woote bi li yudhirahu ala diini kulli yaatu gamu yaatu nag perse yi dugg romain yi dugg indu yi dugg soviétique yi dugg xeet yu bare bari dugg ci lislaam ku ci nekk la nga miinoon xamoon ko ci pas-pas ci ay jëf ci ay aada nga duggaaleeg moom ci lislaam ndax ak tuubeen laa shakka ni daa iman ak ceddo day des ci moom ba tey lislaam li mu yàgg ci Sénégal yépp am na ci wàll yoo xam ni boor yoo xam ni boo fa demee ba tey ak ceddo des na ci ñoom kon ceddo pour raxas ba mu set wicc ba léppam doon lislaam yi kese yombut ñoom nag dañoo duggaale ci lislaam ak seen pas-pas yooya ak seen aada yooya ak seen yooya ñu miinoon ak yi nga xam ni mooy seen xam-xam yi seen diine làmboo loola nag indi ak njar indi ak jaxasoo indi ak lënt lu baree bari ci njàngalem lislaam ndax dañ ko caa dugalaale bi loolu amee nag ci la boroom xam-xam yi commencé fagaru ngir ràññaatle lii lislaam ak li dul lislaam ci pas-pas ci ay jëf ci ay aada di ko segg loola yépp ngir jëmmal li sun boroom waxoon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun maa wàcce alquran te maa koy wattu alquran bi làmboo njàngalem yonent bi yàlla nee na maa ko wàcce maa koy wattu njàngalem yonent bi wattuk alquran dafa wattuwaale njàngalem yonent bi ndax mooy firi alquran waaye yooya nga xam ne nag dañ caa dugg te bokkuñu ca am ay jullit yu ko adopté doon ko dund boole ko ci jaxase ko ci boroom xam-xam yi taxaw nag ngir wane ngir jàngale ak wone ni yooya bokku ca ne yooya bokku ca ci la ñu tàmbalee am boroom xam-xam yoo xam ne dañoo màcc ci pas-pas ñii màcc ci fiq ñii it màcc ci wàllu tasawuf foofa la séparation bi tàmbalee ñoom ñépp nag ñu amoon wenn jubluwaay wi te jubluwaay wi mooy aar diine ji ñoŋal ko ba lu ci bokk du ci dugg lu ci bokk it deesu ko ci génnee looloo doonoon yittey ñépp spécialité yi wuute taxasus yi wuute ku ci nekk ak wàll wa nga màcc donte nag ku ci nekk ak wàll wa nga màcc du tee nga xamaale la ca des waaye wàll wii nga gën a fese Maalik xamoon na aqida xamoon na tasawuf waaye nag daa gënoon a siiwe ci fiq am yeneen boroom xam-xam ku mel ni Junayd xam na tasawuf xam na fiq xam na aqida waaye ci tasawuf la gën a siiwe nga dem ci yeneen boroomi xam-xam lu mel ni Abul Hasan al Ash'ari xamoon na fiq xamoon na tasawuf
waaye nag ci pas-pas la gën a siiwee mbir yi ku ci nekk am ci wàll woo màcc yaatal ko bind ci jàngale ko tasaare ko am ca ay ndonga ba mujj gi ñu lay askane sax yoon woowa mazhab booba ca ña nga xam ni ñoo cay say donga loola nag moo wéy ba tey yàlla dogal mag ñi wala li ëpp ci jullit ñi tey bu ma nee mag ñu jubluwuma ci magi Sénégal rek waaye la ëpp ci jullit ñi ci wàllu pas-pas ñu jël pas-pas bi ashari daan jàngale abul hasan al ashari pas-pas ba mu daan jàngale 323 la faat wala 24 pas-pas ba mu jàngale woon nga xam ni lépp mi ngi ko jële ci alquran lépp mi ngi ko jële ci sunna lépp mi ngi ko jële ci njàngalem saxaaba yi tënk ci ay téere ndax booba ak jaxasoo ko njar bari na ci lislaam ci wàllu pas-pas dugal nañ ci philosophie dugal nañ ci xarba puupa yi dugal nañ ci diiney indo yi dugal nañ ci diiney perse yi lu ne am na ñu koy jéem a dugal ci diine ji mu ñëw nag segg ne lii mooy pas-pasi lislaam bi nga xam ni dafa tënku ci alquran ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu màcc ca siiw ca ba ñu askane ko yoon wi ba ñu askane ko pas-pas booba te fekk amul dara loo xam ne ay waxi boppam la ca amul dara lu ca ne loo xam ni xalaati boppam la amul dara lu ca ne loo xam ni moom moo ko créé moo ko fent lépp alquran la ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci déggin wa ko saxaaba yi dégge woon pas ci déggin yi nga xam ni pas ci dégginu ñi nga xam ni dañoo juux ci lislaam ci perse yeeg indo yeeg rome yeeg xeet yu mel noona waaye tënk na ko ci dégginu lislaam moo tax ñu askane ko pas-pas boobu di pas-pasu ba ashari imaamu Malik liggéey ci lu mel noonu ci wàllu fiq fekk fi alquran laaya yi nga xam ni day jàngale fiq mu jàng ko man ko ndax naafi bii ñuy wax nii nga xam ni njàngum warsh bi ñuy jàng te mu gën a bari fii ci Touba ka jàngal warsh di naafi kookoo jàngal imam Malik alquran warsh ak imam Malik ñoo daan toog ñoo daan jàngandoo ci naafi ci même jamono kon naafi mooy sëriñam warsh naataangoom la collègue am la mbokkub daaraam la mu jàngal quraan it ba man ko yemut ci njàng yax bi waaye dem jàng pirimi ci ay sëriñam ba mu xam alquran dégg ko dégg gu wér laaya ya ca aju ci ay attey fiq mu dégg ko yaatal ko dégg gu wér xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu doon firee alquran ci ay waxam ak ay jëfam ndax yàllaa ko ne wàcce naa ci yow alquran leeralal ko nit ñi firil ko nit ñi li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim imam Malik dellu ci na yonent bi daan firee alquran yonent bi it ñu xam ni am pireem alquran doonul woon la ëpp doonul woon pirim wax waaye pirim jëf la ndax wax day firi jëf di firi ndax bu yàlla diglee ne nañuy julli juróomi nañuy julli ci bis bi guddi ak bëccëg nañuy julli foofa la yam digle na julli soññee ca waaye jàngalewul yan waxtu la ñuy julli ñëwul ci alquran ñaata julli la ñuy julli ñëwul ci alquran nan la ñuy jullee kàbbar jàng saar rukkoo siggi sujoot siggi ñëwul ci alquran waaye yonent bi moo jàngale nañuy jullee ci ay jëfam sallu kama raaytumuni usalli dee leen jullee kem ni ngeen ma gise may jullee nii kon firi ndigal la ñëw ci julli yonent bi firi na ko piri mu leer nañ waaye pirim jëf la du piri yi wax yàlla digle ne nañu natt azaka bu ngeen ko nattee ba pare na ngeen ko jox diw ak diw ak diw juróom-ñett ñamu tudd ci suratul baqara innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakin balaaye ja jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kan moo war a joxe azaka loolu yëpp cim jàngaleem la cim pireem la lan mooy sarti joxe azaka ku am ñaata mooy joxe azaka ci lan ak lan la ñuy joxe azaka
kon yàlla dafa digle azaka xamle ñañu koy jox waaye jàngalewul xamlewul lan mooy làmbo atte ya aju ci azaka ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale firi ko ci waxam waaye firi ko it ci jëfam aj tamit noona la demee imam Malik nag ñëw yooya yépp mu topp ko xam na yonent bi jàngale yooya yépp mu dajale ko ci téeréem biñ naan Muwatta dal di tàmbale it di ko jàngale ba fes ci lool amul xalaat ci lislaam amul gisin ci lislaam amul wax ci lislaam lépp lu mu saxal ci mazhabam alquran la ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngalay saxaaba yi amu ci xalaatu boppam amu ci waxi boppam naka noonu la Abu Hanifa def Shafii noonu la def Ahmad ibnu Hanbal noonu la def ña leen topp ñu leen comme ni lii kat ay xalaati Malik la wala xalaati Shafii la dañ leen topp ci ne ñii kat ñoo déggoon ñoo jege woon jamonoy saxaaba yi xam na saxaaba yi jàngalee njàngaleem yonent bi nañ leen ko jottalee ñu dajale ko nag daan ko jàngalee noona kon amuñu ci lu dul jottali mag ñi topp leen ca loola ndax du Maalik a yitteel mag ñi waaye la mu jottali moo yitteel mag ñi te loola mooy alquran ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci tasawuf nga xam ni lépp day dellu ci lixsaan noona it la ca mag ñi def gis ni am na boroom xam-xam yoo xam ni depuis ci jamono yi saxaaba yi comme Abu Zar al-Ghifari comme Abu Darda dañoo fesoon lool ci wàllu dëddu àdduna ak saxaaba yi ca des ku mel ni Ali ibn Abi Talib ku mel ni Ousmane ibn Maz'un ñooñu ñëpp fes lool ci wàllu dëddu àdduna seeni taalibeeg seeni doom jële ko ci ñoom seenum njàngale moomu di ko jàngalante muy rogalaat ba yegg ci jamonoy taabi'una yi ak taabi'u taabi'in ku mel ni alxasanul basri sii woon ci lool ku mel ni ataal xuraasaani sii woon ci lool ñoom it seeni ak uwaysil qarni sii woon ci lool ñoom it seeni njàngale ak ñañu yar ñu topp di ko muy rogalaat ba yegg ci seeni donga ñoom tamit jamono bu nekk am ñu ca fes ba yegg ci Junayd mu gis ni kat buntub lixsaan nañu ko jàngalee te lépp di delluwaat ci alquran di dellu ci hadis yonent bi mu dajale xeetu xam-xam yooyu màcc ci di ci tarbiya di ci yare jële ko ci ay sëriñam ku mel ni Zunnunul Misri ku mel ni ñoom xaarisul muhaasibi ku mel ni Sahl ibnu Abdullahi Tustari nga xam ni ñooñu ñëpp ñu màccoon ci wàllu tarbiya ruuxiya la tarbiya nafs tarbiya wa tarqiya mu dajale loolu wutal ko ay xawaayid bind ci di ci yare di ci tàggate mag ñi gis ni tasawuf it dëgg la am na lu ci njaru am na lu ci rax waaye ñu gis ni Junayd mooy tasawuf goo xam ni léppam ci alquran la tënk ko ak hadis yonent bi ak njàngaleem sahaaba yi ñu jël ko def ko muy seen sëriñ ci wàllu woowa fi aqdi al ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi saliki loolu taxoon ñu jël loola kon ñoom seen diine seen pas-pas lépp rek ñu ngi ko tënkoon ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuñu koo wàcc benn yoon musuñu koo wàcc benn yoon lépp rek ci lañ ko tënkoon waaye nag comme fekkewuñu te mbir mi da nga koy jël ci sa sëriñ mu jëlee ko ci sëriñam mu yegg ba fa mbir ma soqi koo moo tax ñu jël ñii def leen ñu nekk seeni wasila ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu pas-pas ci buntu fiq waaye ci buntu tasawuf loola doon loo xam ni manees na ni boroom xam-xam yi lislaam ca jamono yooya ba ci jamono yu mujj yi ñoom ñëpp dañoo àndoon ci loola dëgg la amoon na ñoo xam ni ca ñal ya la ñu jaaroon lu mel ni mu'tazila yi ci wàllu pas-pas lu mel ni chia yi ci wàllu pas-pas lu ñu mel ni murji ay ci wàllu pas-pas
lu mel ni xadariya yi ci wàllu pas-pas ñu mel ni jabriya yi ñooñu ñëpp jëloon yeneen yoon yu wuuteeg yoon ya yonent bi jàngale lépp ñu ngi ko wekk ci njàngalem yunaan grec yi ci wàllu philosophie ci wàllu Platon ci wàllu Socrate ci seenum njàngale la ñu sukkandiku bëgg a jël njàngale moomu mu doon loo xam ni mooy contrôler njàngalem yonent bi tax ñu sànkoo ca yoon woowa seen yooya nag mu ngi des ci téere yi ba tey ñooña nga xam ni nag ñoo tënkoon seenu pas-pas seenu fiq seenu tasawuf lépp ñu tënkoon ko ci njàngalem yonent bi ñooña lañ daan tudde ahlu sunna wal jamaa ñoom ñooy ñooñ sunna ñooñu ñooy mbooloom jullit ñi te ñoom ñooy des di ëpp ci jullit ñi ba keroog àdduna di tukki jamono di dox ba am ñu ñëw jàpp ni fekk na ñoom sax ca ñañuy askanoo jàppoon nañ ñoom ñëpp ci ahlu sunna la ñu bokk waaye am ñu fàq ca làng ga ñëw ne ñun rekk ñoo koy ñooy ahlu sunna léegi bu leen ko bàyyil de yéenay ahlu sunna kenn gënu leen ci yeey ndax ahlu sunna bañ koy wax ci cosaan baat booba ñañu ko njëkk a askanale mooy al ashaira fi aqdil ashari moomu ak ña ko toppoon ñooña la mustalahu ahlu sunna ci diggante sooso la sosoo ñoom lañ koy tudde ñeneen ñëw ashaira yi xool leen d'accord ñun dañoo bokk ay delluwaay donte am nañu ci ay wuute yu ndawaan wuute yooyu taxut ngeen ñu génne leen ci keppaaru kër gi ci ëttu kër gi ci ngeen bokk waaye bañ demee toog ba xaj ña leen dalaloon ñooy leen génn leen bokkatu leen ci sax yéen loola mooy ni jamono di doxe tey ña ashaira yi xajaloon ci biir mbaarub ahlu sunna ñooña léegi nee nañ ashaira yi bokkatu leen ci génn leen suufi yu bokkatu leen ci am na ñoo xam ne dem nañ fu gën a sori sax maalikee yi sax bokkatuñu ci ak shafiiye yeeg xanafiye yi kenn bokkatu ci ahlu sunna ñoom rek la pas-pasu mag ñooñu nag dafa tënku woon ci alquran ak sunna comme ni ñu ko waxee li lépp lu yàlla wax ci boppam nu mu waxal yonent yi ak yonent bi lu mu wax ci alquran noona lañ ko gëme woon daawuñ ca weddi dara lu yàlla wax ni maa mel nii ñu d'accord ko nu mu dàqal boppam ñu dàqal ko loola mooy principe bi njëkk bi ahlu sunna teg woon wa ala rasihim al ashaira donte yenn saay comme niñ ko xamee l'islam alquran dina ñëw wax joo xam ni dafay jublu ak léebu ay joxoñ la ashaira it ngir sellal gi ñu sellal suñu borom ak jombal gañ ko jombaleel luy niru ak nite luy niru ak mbindeef tax loo xam ni ci wàllu déggin jàpp nañ ni yellul ci sunu boroom ñu dàqal ko loola wala ñu firi ko pirin moo xam ni piri moomu dana dëppoog njàngaleem sunu boroom dana dëppoog martaba ak darajay sunu boroom dana dëppoog màggaangeeg sunu boroom buñ ciy joxe misaal fi sunu boroom di waxe arrahmanu ala al arshi istawa wax na ko ay yoon ci alquran mais man yàlla dama istiwa ca arash istiwa googu ashaira yi yëg ñépp xam nañu baat bi ni am na anam yuñ koy tekkee istiwa dana am nu muy tekki yu bari waaye ñoom ngir istiwa gi nga xam ni bu ñu ko waxee ca la xel di njëkk a dem mooy reposé wu ci dara toog goo xam ni da nga am support boo xam ni daf la téye loola mooy bu ñu waxee istiwa loolu lañ cey njëkk a gëm loolu lañ cey njëkk a dégg ñoom nag ñu ne yàlla ak màggam tax na amut loo xam ni mën na doon luy téye sunu boroom loo xam da cay sukkandiku ñoom ashaira yi ñii ta'wil ko waaye it ñii tamit tafwid buñ la nee ta'wil mooy abbal comme pirin abbal ko am piri moo xam ni
yaliqu bi jalalillahi wa azamatihi ñu ne kon piri mañ koy àbbal mooy lan ñii ne nañ ko firee xahara not na wala istawla méng na. istawla mooy jël na dara féetewoo ko summa stawa ala al arsh. Cheikh Ahmad Bamba mi ngi wax ci Sindiidi yaa man ala kulli cheyin qadirun wa ala al arshi al azim istawa bil qahri yallaahu. kon istawa gi mi ngi ko firee foofu mi ngi ko taawile al qahr loola maslak la min masalik al ashaira. boo demee ci faydul xaniyil mughni foofa mi ngi ko ne istiwa kama yaliqu bi jalalihi wa azamati. istiwa gi day xawuma lan la waaye istiwa la gu tolloog màggaangeem akuk yàllaam moo xam. kon ñaar yépp maslak la min masalikil ashaira. mag ñi loola moo doonoon seen pas-pas ndax loolooy pas-pasu ashari gi nga xam ni dañuy nangul yàlla gëm ko ci lu mu waxal boppam musuñ ci dàq dara musuñ ci weddi dara. yonent bi it ñu yëkkati ko teg ko fu ko kenn tegul màggal ko màggal gu ko kenn màggalul lépp di dellu ci seen pas-pas ci tasawuf teg ko fu ko kenn tegut màggale ko nu ko kenn màggalewut ca loola la ñu nekkoon ba niroole wuñ ko kenn nañu wéetale yàlla ci jaamu ko noona la ñu wéetale yonent bi ci topp ko. yàlla rek lañ daan jaamu waaye yonent bi rek lañ daan topp. Cheikh Ahmad Bamba la ko jaral mu défier tubaab yi ngir dafa bugguta topp ku dut yàlla. ñu bari nañu def ci maslaha sañoon na ko l'islam may na ko illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. ku ñu forcé ci mumaarasa ci jëf joo xam ni gëmuloo ko waaye ñàkk pexe yàlla nee na jàppewu la dara. mënoon naa woyoflu comme nañu bari woyofloo ca temps booba waaye dafa jël al azima nekk ci rek lu la ci fekk la ci. doo topp ku dul yàlla doo wéetal ku dul yàlla waaye doo topp ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la def dundam lépp. kon defe naa tawxiid foofa la mën a yem. ku wéetal yàllaam yegg ci ni loxo yi ngay tàllal di ci ñaane yàlla doo ko tàllal ñu la cay tegal dara danaa foofa la wéetal yàlla mën a yem. loxo yi ngay tàllal di ci ñaan yàlla jombale nga sa bopp di ko tàllal ñu la cay tegal dara donte xaalis la ku ñëw mu tegal ci suuf wéetal yàlla weesuwul foofa. kon ñoom tawxiid la ñu amoon wéetal yàlla musuñu ko bokkaleeg dara. gëm yàlla gëm goo xam ni lépp ci alquran ak sunna yonent bi ci la tegu ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim waaye ci njàngalem ashari. topp ndigal yi nga xam ni day aju ci jëf waaye ci njàngalem imam Malik. topp ak sellal ak defar jikko yi raxasu ba set ci lépp luy sofaan waaye ci njàngalem Junayd yi. bu lii dul lislaam ana luy lislaamati bu lii dul sunna ana luy sunna yonenti beeti bu lii dul alquran ana luy alquranati. ñi nga xam ni nag ñooy jël jëfi mag ñi jàpp lépp bëgg ko salfaañe jël leen génne leen ci keppaaru ahlu sunna gannaaw bañ leen ca fatee ñoom ba lépp lu mag ñi doon def lépp lu mag ñi pasoon lépp luñ daan jëf ci jëf yi xeeti jaamu yàlla népp nu ñu comporté woon ci xeeti tarbiya lépp rek imma ñu ne kufru la bu ajoo ci aqida imma ñu ne bid'a la bu ajoo ci pas-pas imma ñu ne daif la bu ajoo ci fiq. te it fekk na mag ñi
lu ñu mës a def ci ay mumaarasaat ci pas-pas lépp ci alquran lañ ko tegoon ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ci sukkandiku woon. dinañu joxe ay misaal yu néew ci masaay li nga xam ni tàmm nañu di dégg ku ko def ñu xarab la, ku ko def ñu jàpp ni danga génn sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko def ñu génne la ci lislaam. bokk na ci lu mel ni tawassul, bokk na ci lu mel ni tawassul ñaan yàlla ci barke yonent bi, ñaan yàlla ci barke nit ñu baax ñi. nee nañu loolu shirk la. ñi gën a xaw a maandu ci ñoom ñu ne du shirk, waaye nag dalay yóbbu ci shirk, wasila ila shirk comme niñ koy waxee. te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci boppam moo jàngale di tawassul ci moom, di tawassule ci nit ñu baax ñi. bokk na ca fa muy jàngale di ñaan ci barkeem moom ba ab silmaxa ñëwee ci moom ne ko yonent bi kat dama bëggoon nga ñaan yàlla mu delloo ma samay gët. yonent bi ba mu koy jàngal na muy ñaane, yonent bi ñaanalu ko de, waxu ko ni tàllalal sa loxo ma ñaanal la, waaye dafa ne ko da ko jàngal anam ga muy ñaane pour yàlla delloo ko ay gëtam. ne ko da ngay dem jàpp julli ñaari ràkka, boo paree nga ne yàlla allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilayka bi nabiyika, am na riwaaya allahumma inni as'aluka bi nabiyika, yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barke sa yonent bi, ci jëmmi sa yonent bi. yonent bee ko jàngal loolu, sàkko ko mu koy def. ba mu demee ñaan woowa yàlla delloo ko ay bëtam. ki solo xadis boobu saxaaba bi ñu naan Usmaan ibn Xunayf, pour wane ni saxaaba yi dañu daan tawassul ci jëmmi yonent bi, mooy saxaabi boobu toll na ci jamonoy Usmaan ibn Affan bi muy doon xalifa. am benn kaw bu fa ñëwoon, amoon soxla jóge fu sori, amoon soxla ci Usmaan, def ay fan daloon ci moom, def ay fan ngir bëgg a gis Usmaan, wéet ak moom wax ko soxlaam si, loolu mënut a jàppandi. saa yu xëyee dem du jàppandi ba bis Usmaan laaj ko, Usmaan ibn Maz'un laaj ko, mu wax ko yittee ko tax a jóg. mu ne ko boo demee na nga tey balaa ngay xëy suba na nga julli ñaari ràkka, ñaan yàlla ci ñaan gii ma lay jàngal. mooy silmaxa ba mu ñëwee ci yonent bi, ñaan gi mu ko jàngaloon te mooy allahumma inni as'aluka bi nabiyika, yow yàlla maa ngi lay ñaan ci sa jëmmi yonent bi, ci barke yonent sab yonent. ba arabi boobu demee ñaan googa dem ci Ousmane, keroog la ko Ousmane recevoir, aajo ga mu ko gaaraloon keroog la ko faj. kon loolu day wane ni sañees naa tawassul ci yonent bi, ci jëmmam ja, sañees naa tawassulit ci nit ñu baax ña. ndax yonent sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ca la muy wax bu daa dem jàkk, allahumma inni as'aluka bi haqqi saa'ilina alayk, yàlla maa ngi lay ñaan ci barke, ci xaqu ña nga xam ni ñoo la daan ñaan, maa ngi lay ñaan ci seen barke. waaye ñi nga xam ni dañoo weddi njàngale mag ñi, nee nañ loolu bidaa la wala shirk la wala wasila ila shirk. kon njàngalem yonent bii xasaba la ñu wax shirk la. yonent bi moo jàngale shirk, yonent bi moo jàngale loo xam ni wasila ila shirk. bokk na ci yi nga xam ni dañuy wuuteeg njàngalem mag ñi te mag ñi am ci cëslaay, bokk na ci yooyu at tabarruku bis saalihin, barkeelu ci nit ñu baax ñi, barkeelu ci nit ñu baax ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saxaaba yi dañ daan barkeelu ci moom. bu daan jàpp desitug njàppam daanaka rek musta laal suuf, dañ ca daan xaw a rayante comme ni ko saxaaba yi di waxee, dañ ko daan giiroo di ko xëccoo ba daan ci daan xaw a rayante.
bu yonent bi masaa xaax ndiku ci biir saxaaba yi xaax ndi ko bu ko ne tuf mustalaal suuf dañ ko daan capté di ko wann di ko raayoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xadis yu wér yonent bi tuur na ndox ci pot guddi da daan dugal pot tuur ca ndox xëy suba benn goreelub Aïcha bu fa nekkoon bu ñu daan wax Barira jël tuur ndoxu yonent bi naan ko bi yonent bi laajtee ana ndox mi ne woon fii mu ne ko maa ko jël mu ne ko noo ko def mu ne ko dama koo naan mu ne ko sa biir du la metteeti soxna soosu bu daa am doom daaw ko yëg daan na doon jigéen ba am doom daawul yëg sax jafte xel mi sax daawul teey bu doon loola mu def baaxut yonent bi da naan ko bu ko defati yonent bi gàjju na jël deret ja jox ko Talha walla Zubayr ne ko demal nga tuur ko ca sën ba Zubayr génn jàddaat naan deret ja jël ci yonent bi mu ne ko noo ko def mu noppi mu ne ko noo ko def mu noppi mu ne ko noo ko def mu ne ko dama koo naan mu ne ko sa yaram aram na sawara sa yaram aram na sawara loole yëpp lañ ci daan jublu mooy di barkeelu ci moom boo demee ginnaaw ba mu fi jógee it saxaaba yi dañ daan barkeelu ci lépp lu yonent bi masa laal même fi mu daan taxaw buy xutba ci minbaram ci baraa bi buñ naan rummaana li ñuy tudde rummaanatul minbar mooy comme lee nga gis escalier yi cat loolu nekk ci kaw nga xam ni minbar yi dañuy am catu jàppukaay li la ñuy tudde rummaanatul minbar cat loola comme yonent bi daka daal laal saxaaba yi daan nañ ñëw doon barkeelu ci loola ca foofa yonent bi daan laal di ko raayoo Abu Hurayra def na ko ba tàyyi Anas def na ko ba tàyyi ñeneen ci Ibnu Umar def na ko ba tàyyi waaye wahab yi nee nañ dafa xaraam nga barkeelu ci nit ndax dalay yóbbu ci shirk loola benn saxaab yi mosu koo wax saxaaba yi dañ ci daan barkeelu Bilaal bi fi yonent bi jógee daa dem dëkki Shaam ba ci jamono yi Umar ibnul Xattaab ci la ñëw ci gént gu mu géntoon yonent bi ne ko bàyyi nga ma yow Bilaal lu tax nga gëj fi ci la jógee Shaam ñëw ba mu yegsee ca xabru yonent bi la dem keroog dafa jooy bërëngu barkeelu ci xabru bi ak yu mel noonu yu baree bari yoo xam ne saxaaba yi dañ ko daan def taabi'uuna yi dañ ko daan def ak ñoom taabi'uun dañ ko daan def ak taabi'uun yi boo demee ci Saabitul Bunaani doonoon nitu yàlla bu mag taalibe Anas la Anas a ko yar mu taxoog moom lool daan ko liggéeyal gars yi dañ daan ñëw gis di jël loxo bi di ko raayoo loxo Saabit nee nañu loxo boo xam ni laal na loxo bu laal loxo yonent bi tax ngir lool tax dañ daan barkeelu ci loxoy Saabitul Bunaani ca fa mu nekkoon ca Basra dañ daan barkeelu ci moom waaye sama gaañ yi nee nañ barkeelu dafa xaraam nee nañ barkeelu dafa xaraam bokk na ci masaayil yi nga xam ni mag ñi dañ caa tegu woon ci ay dalil yu wér ñoom ñu ñëw ne dafa xaraam bokk na ca mooy takk téere takk bind alquran wala ay ñaan yu mu mën a doon yoo xam ni maanaam mu leer wu wér la làmbool takk ko téere def ko saafara nee nañ loolu it shirk la sukkandikoo ci la yonent bi waxoon man allaqa tamimatan faqad ashraka ak man allaqa tamimatan fala atamma allahu la mu ne ku takk lii ñuy tudde li arab yi daan tudde tamima ñu wax ni tamima du téere tamima ay xor la tamima ay pettaaw la tamima ay galen la tamima xeet yu mel noonu la arab daan tudde tamima waaye arab xamut woon bind takk xamu ko woon ay yaxi géléem ak yaxi xar yooye lañ daan takk yonent bi wax ca wax jooja donte sax xadiisu man allaqa tamimatan faqad ashraka wérut ànd ak loolu yépp saxaaba yi Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas a ngi wax ni
yonent bi daf leen jàngaloon ak muslaay a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq nee na ba mu yeggee ca kër ga jàngal ko doomam yi mën a wax ña mënta wax mu bind ko doon leen ko takkal moom Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas bokkoon nag ci ñi njëkkan takkook yonent bi ci bind seeni hadis yemut ci loolu waaye saxaaba yi amut benn saxaabi bu mas a wax ni bind alquran takk ko dafay duggaale ci tamima benn saxaaba musu ko wax ñoom nag créé nañu seeni hadis ne Abdullah ibnu Mas'ud fekkoon na soxnaam am lu mu takk mu dagg ko ne inna ala abdillahi la aghniyaaw ani shirk waaye loola soxna sa takkoon lan la hadis baa ngi ci ibnu abi shayba waaye waxul ni alxuraan la takkoon de waxul ni lu ñu bind la takkoon dafa ne soxna sa daa am lu mu takkoon loola lan la du lu ñu bind Aïcha ci boppam dem na sax fu gën a sori moom nee na tamima gi yonent bi donte ay galen la donte ay yax la donte ay xor la ba daganut mooy boo xam ni da nga koo takk ngir sóoraale lu ñëwagul waaye lu dal sa kaw ba pare nga takk ko bu boobaa bokkut ci lu yonent bi tere soxna yonent bee wax lii saxaaba yi Abdullah ibnu Abbas daan na digle bind téere takk ko surtout ci jigéen juy matu ba xaw a diis mu am aaya lu mu wax ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa saa'atan min nahar ba laaya ja jeex ak ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha ba laaya ja ba foofa mu yem nga bind ko takk ko nee na matu ga dana yomb Abdullah ibnu Abbas doon sahaaba yi bu takkook yonent bi doon doomi baayam it teg ci ñu naan ko xabrul umma ki gën a xam ci umma bi njàngalem yonent bi ci jamonoom moom daan na def loola aima yi imam Malik wax na ko ci mu wattaa takk bind takk mu ne dagan na waaye na nga ko ëw ngir ñoŋal ko sobe bañ caa dal ci mu wattaa Malik imam Ahmad ibnu Hanbal ñaari doomam yépp di Saalih ak Abdullahi seede nañu ni nit ñëw na ci moom jàmbat ko tawat ba tàyyi mu bind ci loxoom lem kayit ga jox ko ne ko demal nga ëw ko takk ko amul kenn ci saxaaba yi kuñ jële ci moom mu ne takk lu ñu bind dafa xaraam amul kenn terewu ko kenn sibu ko waaye ñoom seeni sëriñ ba ñu ñëwee ngir déggin wu gàtt même Ibnu Taymiya loo ko mën a wax nee na takk téere dagan na Ibnu Taymiya ci boppam boo demee ci Majmu Fatawa 19e volume ba page 64 mi ngi fay wax takk téere nee na dagan na di ci joxe ndigalit Ibnul Qayyim nee na dagan na te ñaar ñooñu ñooy seen sëriñ yi gën a màgg ci sëriñ yi ci seeni sëriñ waaye nag seen sëriñ su mujj di Muhammad ibnu Abdul Wahab nee na xaraam na shirk la mook njabootam Bun Baaz ak Ibnu Usaymin ñoom it ñu ne shirk la dem nañ ba posé masala yi ndax ku ko takk dagan na nga julli ca gannaawam loolu yëpp mu doon ay dérapage yoo xam ne dañ ko dérapé te dara yóbbelu leen ko lu dul bëgg di wuuteeg mag ñi dañ fi fekk lu wér lu wóor bëgg a samp tax ñoom it ñu bëgg a déjjati li fi nekkoon samp fi leneen wuuteeg ñoom ngir wuuteeg ñoom rek wuute bu amul benn cëslaay kon masalay takk téere salafu saalix wuute wuñu ca kon wuute bi daa judd gannaaw salafu saalix wuute bi barki dem rek la judd copie collé boo xam ne da nga koy jële ay déggin lii mënees naa dégg lii nga xam ne dafa leer naññ ci wax ak ci jëf lee nga xam ni dees ka caa mën a dégge lee mantuux la lii mafhum la ndax da ngay jël mafhum jiital ko ci kaw mantuux seen diine lépp ci loolu lañ ko teg Muhammad ibnu Abdul Wahab indi na dëgg la xaw naa amuk maandute tuuti ne salaf yi ñii daganal nañ takk téere ñii ne nañ daganul waaye la gën a wér mooy ni daganul au moins wax na ni la gën a wér wax na ni am nañu ko daganal waaye bu doon tey dañ naan la xaraam xawlan waaxidan
shirk qawlan waaxidan lépp rek wuute ngir bëgg a wuute rek. bokk na ci ba tey masail yooyu nga xam ni mag ñi dañ ci amoon taxawaay ñoom ñu ñëw wuuteeg moom ñoom ci déggin wu tegguwut ci yoon mooy shaddu rihla li ziyaarati al qubur jóge Dakar ñëw Touba jóge Tamba ñëw Touba jóge bitim réew ñëw Touba ngir ziyaare si barab yi fi ne wala jóge fi dem ziyaare ji xabru yonent bi nee nañ loola it daganut dafa xaraam ñu ne leen luy seen dalil ñun ndax yonent bi ne laa tushaddu rihaalu illa ila salasati masajid kenn warta takkub laxas lu dul ñetti jàkka yi jëm ca yonent daa tudd foofu xabru tudd fa xabru laxas di wutib jàkka ndax ngeneelu jàkka ñetti jàkka yii ñoo am ngeneel ba fawqa jàkka yépp ci ngeneel kon yooyaa jara takk laxas ziyaare ji leen ku ko defoo nit takk laxas dem ci jàkka ju dul jàkka yonent bi ak baytul maqdis ak kaaba gi la nga def xaraamul waaye sonal nga sa bopp ndax mënoon ngaa yam ci jàkka ji nekk ci sa quartier loolu la bëgg a jàngale foofu jóge fii dem ci jàkka ngir ziyaare ji jàkka ca da nga xam ni jëmmi jàkka ja rekk la tax a jóg dem fii ba Dakar ngir jëmmi jàkka loola nga def da nga ca am bàkkaar amoo ca bàkkaar xadis ba loolu taxu koo jóg la mu la bëgg a wax mooy mënoon ngaa yem ci jàkka ci sa quartier ndax moog jee ñoo yem jaru ko woon loolu rek la xadis bi di jàngale jaru ko woon ndax jàkka yee jar takkub laxas tukki ngir dem ca jeneen judul jàkka ji jëmmi jàkka ja kese jaru takk laxas dem ca imam Xasaali nee na waaye nag bu fekkee ni xabru la jàkka yi am na anam gu ñuy gënantee ngir maanaam mu fa dolleeku te amut ci jeneen jàkk lu mel ni ab yonent tëdd ca wala nitu yàlla tëdd ca boobaa nag du jëmmi jàkka jaa gën jàkka ja ca des waaye la mu jàkka ji làmboo tax na mu jara takk laxas seeti ko imam Xasaali wax na ko ci Ihya Ulumuddin te loolu mooy li wér ñoom nag nee nañu xaraam na nga takk laxas dem seeti jenn jàkka dem ci xabru ñu ne ko luy seen tegtal mu ne ndax yonent bi neen kenn warta dem ci jàkka may leen jàkka la wax de waxagul xabru indee goo fi xabru ba tey de dama toog bis benn waay sama benn waay woo ma maa ko woo sax ne ko foo ne mu ne ma maa ngi nii Casamance booba maa ngi Dakar ma ne ko mbaa jàmm la mu ne dafa am jàkka ju ñu tabaxoon fii doon ko inauguré si ma ñëwoon ci inauguration bi te moom ci sama gaañooñu la bokk ma ne ko li nga def yonent bi tere na ko de ma ne ko bii la yonent bi tere ma ne ko bii nga def nii mooy bu baaxut bi ne bu ko kenn def ndax amul njariñ ndax yow jàkkaa la tax a jóge Dakar ba Casamance te yonent bi nee na jaru ko waaye dëgg-dëgg ba mu delsee ñu waxtaan dafa delluwaat ginnaaw ci masala moomu ne dëgg-dëgg li nga wax daal mooy li wér dal it mooy li wér kenn mënut a indi dalil fu ñu yonent bi di teree jóg tukki dem ziyaare ji xabru amut waaye dañuy wuuteeg mag ñi ngir wuuteeg ñoom ci lu ñu tegul benn dalil yenn saa yi sax dañuy jël wax ju daif yoo xam ni salaf yëpp d'accord nañ ñi wérul ñu ne kon la ëpp ci boroom xam-xamu salaf yi lii la ñu wax comme ni Muhammad ibn Abdul Wahhab def ci tawassul ba mu cay wax dafa ne waaw salaf yi sax wuute nañ ci ñii daganal nañ ko ñii sib nañ ko waaye la ëpp ci ñoom nee nañ dañ koo sib waxul dëgg ana ku ko sib ci ñoom amut tawassul googa amut ku ko sib kon sibeel gi amut ci salafu saale kon danañu gis masala moo xam ni la ëpp ci borom xam-xam yi lii la ñu wax masala mii lii moo ca mës a wér ñu xëy benn yoon rek ne la li ëpp ci salaf yi sofaan sa la ñu wax wala ñu askaneel la loo xam ni ne borom xam-xam diw nee na te fekk waxu ko bari na li ñu koy def ci seen fatwa yi surtout kon dañu doon ñoo xam ni shawaaz fi baadi masail al aqida wa shawaadun fi baadi masail al fiqhi wa shawaadun fi tasawufi
bi jumlatihi wa tafsilihi fu ñu waxee rek wax njombe wax erreur di sosal ay borom xam-xam lu ñu waxut di dàqal ay borom xam-xam lu ñu wax lépp rek ngir bëgg a wuuteeg li fi ne woon gis nañ fi fan yi ku wax ni ku ñu laaj ci ñoom seen kilifa gu mag ne ko ndax jàngal alquran néew dagan na mooy masala ma sax mi ñu war a tëje insha allah ndax jàngal alquran néew dagan na ak it ndax ki ko wax nee na daa dégg ab imaam buy xutba te ci ñoom ñooñu la bokk ne ibnu taymiya nee na dagan na ku ko def yool ba dana yegg ca kan ko defal ñu laaj ko seen kilifa gi mu ne loolu du dëgg ibnu taymiya waxu ko te ibnu taymiya wax na ko ci ay barab yu bari ci majmuu fataawi nee na ibnu taymiya waxu ko kon moom moo waxul dëgg ibnu taymiya ko wax texte yaa ngi nii ibnu taymiya fa mu koy waxe wax na ko ay yoon laaj ko it ci wàllu woowa it mu teg ci ni nit faatu nga jàngal ko alxuraan loolu bokkul ci lislaam imaam ahmad day nee na bokk na ci lislaam ibnu taymiya moomu di seen sëriñ nee na bokk na ci lislaam la ëpp ci salafu saalix ca saxaaba yi taabiuna yi ak ñu ñëw ci seen gannaaw nee nañu bokk na ci lislaam moom nee na bokkul ci lislaam bal kadabu bi ma lam yuxiitu bi ilmi weddi loo xamut seeni téere yi sëriñ sax duñu koy xam fii lañ fi dégg daaw jéeg ci wàllu ba xam nitu yàlla wali yu mën naa dekkal ku dee ndax boobu genn kilifa waxoon ko fii ci dëkk bi ñu diaboliser ko ne munta nekk jël jàpp ndax sax ni ku wax loolu sax ab yéefar nga nekk lu dul ab yonent munu ko ma tontu leen ci tontu bu yaatu ci 45 minutes may leen tontu lii ci sunuy sëriñ duma dellu ci seeni wax ci seeni sëriñ laay dellu ci seeni wax dem ci seeni sëriñ ñoom ibnu taymiya ci boppam ibnul qayyim muhammad ibnu abdul wahab sëtam ci boppam abdurahman ibni hasan ibni muhammad ibnu abdul wahab seeni kilifa rek laa cité seeni wax ak seen téere yañ ko waxee ni wali yu mën naa dekkal ku dee may leen seeni téere sax jàngu leen ko waxuma la ak téere ñeneen ñi boo demee ci YouTube bi da nga ko fa fekk tontu loola kon ñu tëje ci wàllu qiraatul quraan lil mayyit ku faatu nga jàngal ko alquran wax nañ ni li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ dagan na dëgg la masala wuute am na ci wenn wàll mooy ndax jàng alquran jël yool wa may ko way dawlu wi ndax dana ca jot wala du ca jot borom xam-xam yi wuute nañ ci wuute bu yàgg la nag ca dëppi jamono yi taabiuna yi wala taabiu taabiin am na ci ñoom ñu ne dana ca jot am na ñu ne du ca jot mooy jàng ko ba noppi jël yool wa def ko addiye may ko waaye dafa amaat weneen anam mooy jàng alquran ba noppi ñaan yàlla ci barke alquran wii na jéggal diw googa amut wuute ndax julit ñépp surtout ñoom dañu jël tawassul ne ñetti tawassul a dagan at tawassul ila llahi bi asmaihi wa sifaatihi nga ñaan yàlla ci barkey turam ak barkey melokaanam at tawassul ila llahi bi duaai rajuli saalih nga dem ci nitu yàlla ne ko ñaanal ma yàlla mu ñaanal la at tawassulu ila llahi bil amali saalih nga jëf lu baax ne yàlla sama jëf jii kat yow rek a tax ma def ko kon defal ma nangam ñu ne ñetti tawassul yooyu rek a dagan yudut ñetti yi daganut shirk la wala wasila ila shirk ñoom loolu la ñu saxal ci seeni téere ñetti it ànd nañ ceeg mag ñëpp waaye mag ñi dañ cee wax ni tawassul ilallahi bi barakati rajuli saalih dagan na ñoom ñu ne daganut waaye ñoom seen ñetti tawassul yi ñu tànn ne moo dagan daf caa bokk at tawassul ilallahi bi asmaihi wa sifaate ñaan yàlla ci barke ay turam ci barke ay melokaanam nee nañ booba moom dagan na
te dagan gi it mujmaun alayhi ñépp ci dëppoo may leen waaw kay kon baax na comme dagan na léegi ma ñëw may leen comme dagan tawassul ilallaahi ci ay melokaanam dagan na ñu ne ma waaw may leen alquran nag moom lu mu defe naa jullit ñëpp surtout ahlu sunna muy ñoom ak ñun ñëpp dëppoo nañ ni alquran waxi sunu borom la ñëpp dëppoo nañu ni waxi sunu borom melokaanam la alquran kalaamullahi wa kalaamuhu sifatuhu mboolem ñi jàng risaala jàng nañ ko defe naa ñi jàng tawhid jàng nañu ko alquran waxi sunu borom la te sunu borom ay waxam daa bokk ci ay meloom yonent bi daan ñaan yàlla ci ay turam ci ay waxam daan muslu ci yàlla ci ay waxam a'udhu bi kalimatillahi tammati ci lu muslu ci yàlla wala ci ay waxam ci ay waxam maa ngi musloo ci waxi sunu borom te lan mooy waxi sunu borom mooy alquran kon bu fekkee ni muslu ci yàlla ci ay waxam dagan na la shakka ni tawassul ci yàlla ci ay waxam it dagan na te jullit ñépp dëppoo nañu ci loolu ne tawassul ci yàlla ci ay waxam dagan na ndax waxam melokaanam la kon alquran melokaanu yàlla la jàng ko ba mu mat ne yàlla kat ixfir li fulaan bi barakati alquran aw bi xurmati alquran te defe naa looloo nekk ci xatmu bi ñaar yépp ñëw na ci tawassul ci yàlla bi xurmati alquran tawassul ñaan yàlla jël njàngum alquran ba jël yool wa may ko aji dawlu ji ñaar yooyu yëpp ñëw na ci xatmul quran bi ñuy jàng fi kon defe naa bu fekkee tawassul ilallahi bi sifaatihi dagan na te alquran sifatun min sifaatillaahi kon lu tee mu dagan ñu ne yàlla maa ngi lay ñaan ñu ngi lay ñaan ci barke alquran bii ñu xatmu fii nga jéggal diw defe naa loolu warta am problème kon moo tax loola amut wuute waaye nee nañ ñoo lànk mag ñee ngi koy def soxlaatuñu ko lu mag ñi def bëgguñu ko kon l'islam comme ni ñu tàmbalee alquran la ak sunna waaye mag ñi seenu alquran ak sunna kese ci lañ ma sa ne waaye pas-pas ci dégginu ashari yi nga xam ne lépp alquran ak sunna la fiq ci dégginu imam malik lépp alquran ak sunna la tasawuf ci dégginu junaydi lépp alquran ak sunna la ci lii la mag ñi nekkoon ulaayika abai fa jini bi mislihim amuñu wenn kenn kilifa gu raw ñi kon ñu ngi soññi sunu bopp di leen soññi ci xam ni mag ñi seenum njàngale amul dara lu ca mas a wuuteeg alquran amul dara lu ca mas a wuuteeg sunna amul dara lu ca mas a wuuteeg njàngaleem saxaaba yi amu ca lépp ci alquran ak sunna lañ ko tënk ñee nag nga xam ni ñoo ñëw bëgg a sofaanoog mag ñi loola ñu nekke loola mooy li wuuteeg alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte jël nañu sunna def koy way lépp loo xam ni gaaral nañ ko ci taabal ji lu ñu xamut ñu ne bidaa la dañ naan bidaa la ba pare doog a dem wuti dalil xam nga da ngay xam dalil ba pare doog a àtte waaye ñoom dañuy àtte ba pare doog a dem di gëstu ji dalil lu ñu xamul rek dañ naan bidaa baaxut ba pare dem di wuti dalil bii tax baaxut bu ñu waree ba sonn gisuñu ñu ne kon saddan li zaria dañuy bañ nit porox ndollu ci rek pour mën a yegg ci bidaa defe naa da nga war a xam dalil la war a ñëw ba pare nga doog a tanzil dalil ba ci xew-xew wii nga xamut waaye lu ñu xamut bal kadabu bi ma lam yuxiitu bi ilmi lu ñu xamut rek lañ cey njëkk a wax mooy ni bidaa la dañuy dàq nag xam nañ ni loolu ci seen manhaj la dama mas a am benn munaawara ci télé wal fajri mu am ku ma ci doon waxtaanal ci seen kilifa yi mu ne ma lenn daal bu nga bàyyi ci xel booba chia yi laa doon munaawaraal ci wàllu nikaaxul mutaa sëyu contrat mu ne leen daal na nga ci bàyyi xel lépp loo xam ne wax nañ la ko ñoom chia yi lu ñu saxal te gisoo lu koy dàq weddi ko ci jataay ba xam nga loolu du xam-xam loolu la ma kilifa googu digal ma ne ko bismillah baax na loola day feeñ ci même kilifa googu ci waxam
ji mu wax ci ni Ibnu Taymiya musta wax loolu waxu ko te loolu mi ngi ci téere Ibnu Taymiya di poser xilaaf ci lu mu amut ci lu amut laaj nañ ko ngara sax fan yee mu ne ngara dagan na mbaam fokk cher ne dagan naa lekk ba ma tontu ko ci xam ni pour mu xam ni dafa juum ba yàlla yónnee yonent bi ba tey boroom xam-xam musta wax ni fokk cher dagan naa lekk amut kenn musu ko wax ci boroom xam-xam bi yàlla yónnee yonent bi ba tey moo ko mas a wax waaye ànd ak loolu yépp mu wéy ci position am ne wuute am na ci te wallahi lazi laa ilaaha illaa huwa wuute mus ca am ci àdduna ci masala moom wuute mus ca am wuute bi ci moom la tàmbalee yàlla na ko yàlla yemale ci moom it kon ci gàttal waxtaan wi gudd na liñ ci jublu rek mooy def sunu participation ci bis bi ci guddi gi mu doon participation bu gàtt doonte jenn jumla la sax ñu ngi ñaan yàlla mu def ko mu doon lu am njariñ la ñu waajaloon yaatu na waaye temps bi moo mujj a njett ndax suba damaa war a xëy 8 heures ca liggéeyukaay bi la ma war a fekk te loola it moog lii benn la ca njàngale la ma war a fekk fee ca université ba ñu yaakaaroon ni timis lay tàmbali moo tax ñu waajaloon lu yaatu far ndekete waxtu wi lay tàmbali kon ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu tawféex ci sunu mbir yépp defal leen ko may ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy saxal sunuy ndëggu ci ndëgguy mag ña defal ñu ñoo xam ni dañuy wéy di ngoy ci njàngaleem mag ñi nga xam ni lépp ci alquran la tënku ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem saxaaba yi wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci baas bi moo ñi fi jiitu ak ñi fi nekk nii ak ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër yi di teewlu waxtaan wi ñoo ngi siyaare ñëpp tey jaajëfal ñëpp ndax doomu aadama amul lenn lu ab bisam sañun amuñu benn bis bu dul bis bii di bis boo xam ne bisu Sëriñ Abdou Karim la lenn si njabootu Sëriñ Abdou Karim bokk ak Sëriñ Abdou Karim benn bis yàlla dogal loolu muy Serigne Cheikh Ahmed Bamba Touré nga xam ne mook Sëriñ Abdou Karim ñoo bokk benn bis bu ñu wuyu seen borom ñii ñaanal Sëriñ Abdou Karim defaale ko muy benn bis ñu si sant yàlla bu baax di sant it mboolem njabootu Sëriñ Abdou Karim yëpp ñoo ngi leen ci sant ak mboolem taalibe Sëriñ Abdou Karim yëpp ak mboolem dëkkandoo yi ak soppee xarit yi ndax lii lu am solo la lii Sëriñ mu def nii lu am solo la kon dañ koy ñaanal suñ borom dëgëral ko kàttanal ko ba lim bëgg ci liggéeyal ko suñ Cheikh ak Cheikh Abdou Karim suñ borom may ko kàttan ñu ko defee say di ko ñaanal moo dem sët Sëriñ Abdou Karim yëpp ndax bis bi sët Sëriñ Abdou Karim yëpp jàpp nañ ci ñoom ñëpp ci jàpp ak mboolem taalibe Sëriñ Abdou Karim yëpp jàpp nañ ci ak dëkkandoo yi xarit yi ak soppe yi ak it mboolem cheikh yi nga xam ne aju nañ ci kër Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp ñëw nañ kon nag amuñu seenu fay waaye nag nii rek la maam yi àndee woon ci keppaaru Sëriñ Tuubaa kon ñoom it ñoo ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax tey ñaan it ñu teewee ko at yu bari say lépp luñ ci def yàlla nañ ci dajeek tawfeexu sëriñ bi ak ngërëmul yàlla kon bokk sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp say ñaan ci barkeb Sëriñ Abdou Karim ñu teewaat fi ndigal déwén te képp koo xam ne indi nga fi tawat suñu borom saafara ko ku fi indi ñàkkit yàlla na ko suñu borom saafara ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer
ممكن به ينفرد